jërë ngeen jëf mbokki internet yu Boss Total TV yéen ñi topp saa su ne wéy leen te abonné partage like vidéo bu baax a baax ay manifestation yi fi amoon démb mel na si nag ñetti bakkan ñoom ñoo si rotu ñaar sa Ziguinchor kenn ga sa Pikine mu doon lu metti lool ndaxte nag depuis rek ban waxee ne dañuy condamné ki nga xamante ne si moo di Ousmane Sonko daal di koy def mandat dépôt sa la manifestation yi gën a tar nga gi tullek male commencé rek di jàmmaaroog li nga xamante si moo di tekk der yi ba ñaari ñetti bakkan daati say rot loolu nag bépp rek bi nga xamante ne rek 6 bi teg na li nga xamante ne si rek moo di Maham Diallo ay daan si kaw ki nga xamante moo di Ousmane Sonko président Ousmane Sonko nag ba mi def li nga xam moo di audition ba yëkkatiwul bennoon cadre dafa gar rek li nga xam moo di silence signéwul tamit benn PV ba tax na rek salak 6 ba rek daati def li nga xam moo di mandat dépôt rek tegunu sa leneen rek tuuti rek ministre ba daati génn rek daati jël ab décret ñu daal di wax na lii di parti bi di Pastef das koy daati seeyal das koy daati dusuudu loolu nag gën a métteeti li nga xamante ne si na moo di patriote yi ak Pastef yi yëpp nag ndaxte nag jàpp nañ ne jamono ji rek dañ leen jaay doole rek joxuñu leen seen ak seen yelleef ba tax na rek ñu daal di tëj seen leader daal di dissoudre li nga xam ne moo di seen parti jamono ji mu doon lu jaaxal ñëpp nag actuellement ni si réewum Sénégal weneen te abonné di partager di like vidéo yu baax a baax yéen ñi topp saa su ne